Voilà, mesdames et messieurs, chers internautes de Leuz TV, me revoici ci seen émission Flash avec tey nag ma am mbégte bu mag dalal ndaanaan boo xamante ni bu tëggee mu fees bu wootee mu neex bu woyee tamit ñëpp wuy si ko macha allah kooku mooy Momo Dieng. Momo, nuyu naa la. waaw yes, maa ngi lay nuyu borom Leuz TV. donc Momo, ñu gis papam nekk woykat bu kenn dootul naatable yow nga ñëw di jaar ci yoon bi sénégalais yi adopté la ci seen xol loolu ban sensation la lay def. waaw balaa may waxaat dara nag damay nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre aussi ndax Leuz TV àdduna yëpp koy suivre tamit nag aussi war naa mën a nekk ndax buñ ne Alhaji Ndiouga Dieng mooy sa baay Ndeye Ngom Bambilor mooy sa maam. Soo woyee wax dëgg yàlla war ngaa woy te tamit bu la sénégalais yi bëggee it war na voilà mu ngi noonu. voilà donc ñu gis album bi nekk 12 titres lan moo la inspiré pour nga génne 12 titres ak ndax da nga am ku lay bindal ak lan nga projeté ci sa album boobu nga génne. waaw xam nga ñun ay ndaw lañ rek di doog a door di jàng nag ci ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk. xeebuñu dara ñëpp la ñuy déglu ñëpp la ñu may nopp tamit nag ma am chance tamit am encadrement boo xamante ne ñëpp suma ay mag lañ entourage bi ñëpp suma ay grand frère lañ donc dañ may xelal ci wàll bu ne kon mën naa ne wéetuma woon ci côté boobu aussi vraiment yombul ndax liggéey bi metti na lool ndax fanaan studio yi moom ak affaire yu mel noonu moom metti na lool mais boo génnee nga gis satisfaction public bi ak public bi ni ñu bëggee affaire yi ngay xam ne liggéey rek moo wóor ngay xam ne loo defoon rek jar na ko voilà boo woyoon 20 morceaux it wala nga woy 100 morceaux ci album it ñoom jar nañ ko jaral nañ ma lu raw loolu. donc ma gis sa public nga def fi macha allah soirée bu am solo waaye nga ñëpp fecc sa relation ak xale yu jigéen ñi parce que gis naa ni que public bi boo dee compter pourcentage je dirais 75% ay jigéen lañu donc sa relation ak jigéen ñi lan la. waaw nag jigéen ñi moom yàlla moomu boole ak ñoom waaw yàlla moomu boole ak ñoom dama ci yàgg a bëri ay xarit yàgg ci bëri ay fans booba mën naa ne single sax jógagul ak ay album yu mel nii tamit nag langue gi nag ma rendre leen ci hommage aussi amoon naa ay fans yu jigéen mais loolu daf ko yokk tamit li lay wane ne jigéen dafa am solo parce que jigéen tamit mooy sunu yaay waaw jigéen mooy lépp. waaw jigéen moo ñu amal moo tax ñun ñu nekk kon nag Momo bu génnee xale yu jigéen yi bëgg ko loolu tamit chance la chance bu rëy la ndax ñëpp moom la ñuy ñaana vraiment man it ma leen di may feddali sama kóllëre ci ñoom di leen wax ne luñ ma bëgg benn rek man maa leen raw maa leen gën a bëgg. voilà donc bu ñu jógee ci loolu ñu daal di ñëw ci say projet parce que ñëpp xam nañ ni que macha allah yaa ngi cartonné sénégalais yi comme ni ma ko waxee bëgg nañ la donc lan ngay projeté ci sa carrière musicale. waaw projet yi nekk sunu kanam nag bari na comme gannaaw dañuy liggéey ak benn label bu mag muy Prince Art nga xam ne lépp lu war rek mën naa ne du album kese mais carrière la. kon donc projet yi nekk ci kanam sax moo ëpp doole incha allah sénégalais yi dinañ gën a xam kan mooy Momo Dieng côté tamit international dinañ gën a xam incha allah kan mooy Momo Dieng ndax loolu la ñu am nañ yaakaar ci man aussi premièrement label bi may liggéey parce que tamit vraiment jàpp nañ ci bu baax ci liggéey bi yombal nañ liggéey bi lépp ndax mën naa ne doon na gën a metti tey ji boo amulee label da ngay bëgg a demal sa bopp. mais ñoom it jàpp nañ ci bu baax am nañ ay projets yu bëri yoo xamante ne nag mu ngi ci kanam déjà le 20 mai incha allah war nañ dem Paris donc Ousmane béggee fans yi nga xamante ne ñoo nekk Europe ak yooyu ñoom it di ko laaj te ci lañ bokk nag ci langue gi lañ bokk foog ñu jot seen wàll. sa relation ak artistes yi lan la ak tey jii est-ce que pare nga pour affronter loolu yëpp parce que milieu showbiz dafa yaatu torop. waaw nag ñun nag bu dul dara ay passionné de musique lañ ñun dañu li may wax chaque jour rek man ma ne musique moo ma soxal waaw man musique rek laay dund te ñi ma encadré aussi loolu lañ may xelal vraiment mais nag ñëpp laa amal jàmm parce que ñëpp laay déglu waaw sama ay mag lañ sama ay frère lañ dañ may conseiller ku ci dajeek man
wan ma yoon wi ndax tamit wax dëgg yàlla ku la jiit ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toog. donc Momo naka nga def ba déjà dugg ci musique. waaw xam nga wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee Momo tëbul rek taxaw di live nii di way muy leer am na benn formation bu ndaw boo xamante ne am na ko parce que déjà juddu nañ fekk sunu waajur bu góor di def musique di way donc mën naa ne bu dul dara ci deret ji la nekk ADN la. mënuñu ko woon bañ mënuñu ko woon daw mais nag ak ku la def musicien la kan moo tax tey jii nga mën a taxaw ci public di live mën naa ne suma grand frère la Alpha Dieng waaw ndax dama juddu fekk kër ga bon ay musiciens di fa fréquenter yu bari musiciens yu bari yoo xamante ne moom lañ doon jouer muy groupe am tamit mu teel ma intégré ci groupe bi may am mën naa ne bi may am 12 ans maa ngi commencé di assurer ay chœur soirée dama naan dugg sax dañu noon seetaan quoi man ak sama benn cousin bu ñuy wax Fall Ndiaye donc mën naa ne foofu la tàmbalee te tey jii mën naa ne bu ma taxawee di live dama koy wax chaque jour moom ak sama frère bu ñu naan Mangone Dieng mooy jouer batterie mbokk nday wëz ñoom mën naa ne ñoo ma def musicien vraiment ñoom ñoo tax tey jii ma taxaw di lang di live affaire yi di leer voilà. mais Momo amee nga nit ñi ak gumbe gu metti nu mu demee noonu parce que dama gis mag yaa ngi gumbe ndaw yaa ngi gumbe paa yi sax ñu ngi gumbe nan la demee noonu. waaw xam nga gumbe loolu moo ci neex ndax gumbe mag ñëpp a koy def mag ak ndaw mag ñi ñoo ko doon def magu lébu yi foofu la sosoo fa la gumbe sosoo te xam nga ne Momo bu gumbe nag war naa gumbe nag ndax boo juddoo Bargny diggante Rufisque ak Bargny boo fa juddoo tamit dem Ngor ak Wakaam ak Yoff war ngaa mën a gumbe ba mu neex. Momo dañ koy gisaa mais dafa mel ni live sax la gën a fonk la gën a mën fu mu jógee loolu ci mbapat bi la ba tey wala don la boo xamante ne suñu borom parce que kenn ku ci nekk am na lu suñu borom def ci moom. waaw xam nga lépp loo bëgg rek yàlla mën naa ne daf la ci jàppale aussi man dama mës a bëgg live dama ko mës a bëgg waaw moo ma gën a lépp man naay way rek. waaw mën naay fanaanee way rek bu bët set gis nga du ma ci doyal gars yi sax dañu ne man del gàttal affaire yi mais xam nga dama ko bëgg quoi aussi te tamit live lu am solo la ndax woykat bu ne war nga ko jàng aussi man nag wax dëgg yàlla jàng naa ko nag waaw jàng naa ko formé nañ ma ci tuuti as tuut bi nga xamante ne am nañ ko ci tuuti ci expérience bariwul mais nag jàng nañ ko te ba tey jii ñu ngi continuer di ko jàng ndax musique moom kenn du ko mokkal. waaw musique kenn du ko mokkal. voilà donc Momo lii moo nekkoon émission flash avec ñu tàmm di ko def chaque fois ak artiste mais nag dañu am benn rituel boo xamante ne ku fi jaar da ngay lépp. man nag gis nga. te nag li ma doon gënal sax nag mooy. nga lépp ko ci lébu. bi may lépp nii nag lépp bu garaaw la quoi xam naa nag bu ñàkk xorom la parce que tamit aussi benn kaña la kaña bi nag dafa dem ci paawu sëriñ bi quoi dugg ne ko père daal xam nga vraiment dama bëgg nga ñaanal ma quoi mu nekk lan nga bëgg mu nekk bayre laa bëgg dama bëgg am bayre daal paa bi jox ko ay sunguf quoi jox ko sungufi bayre yi waaw kaña bi paa bi jox ko sungufu bayre yi xam nga dugal ko ci xàmb yi sang ko quoi mu génn rek fekk xoolal siiru yu mag yooyu muus yu mag yooyu yëpp taxaw ci bunt bi di ko xaar nag mu génn rek siiru yu nekk gaa rek mu dawaat ci biir dugg ne paa bi ne ko père sa bayre bi saf na de mu ne ko waa lu xew yow xanaa dem mu ne ko damaa génn dajeeg muus yi mu ne ko dama laa fàtte jox muus laay bi voilà bi laa la fàttee jox voilà comme ni ma leen ko waxee donc Momo defal sa mot de la fin. waaw vraiment kontaan lool ci aussi taamu gi bi ngeen ma taamu tamit ñëw fekk si ma fii Saraba Flash avec Leuz TV kenn du yéen vraiment bëgg naa leen bu baax a baax kontaan naa ci seen teewaay voilà mu ngi noonu rek di ko delluwaat fans yi di leen bëgg bu baax ñëw nañ ñu bëggee
te loolu la ñun loolu lañ am ci ñoom it loolu lañ am ci ñun ñu leen di bégal ñoom it ñu koy delloo vraiment daal kontaan naa lool. voilà internautes yi loolu laa leen indiloon ci seen émission flash avec ndaanaan ñi doon ko laajte internautes yi tamit doon ko laajte fan sam yi di ko laajte ku ci nekk Momo Dieng muy xale boo xamante ni macha allah xew na si jamono lool ma daal di leen koy indil rek di leen fàttali ni lépp li nga xamante ni moo leen di bégal lépp li nga xamante ni c'est pour votre plaisir à vous ci laay dox ci laay nekk ba keroog ngeen di doyal rek ma daal di noppali ko donc d'ici là portez-vous bien maa ngi leen di jox rendez-vous ci beneen flash avec ak beneen daanaan